Vous écoutez RIP FM 88.7. di nuyu auditeur ak auditrice bu rajo RIP FM te rafetlu teewlu bi tey àllarba yemboog fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum 2025 bismillah ci xibaar yi. Soxna Khadija. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci bëccëg bi àdduna wérgal këpp di màggal lii di raxasum loxo bi le bëccëg nag la ko tax a jóg rek moo di ñaax askan wi ci ñu gën a fonk waaye itam sàllool di raxas seen loxo yi ak ndox ak saabu lépp rek ngir mën a muytandiku mucc ci yenn feebar yi di ngeen am yaatali si yi la jotaay xibaar dinañ wax itam àddu si ñaareelu édition bi ñeewal séddale fourniture scolaire nga xamante ni AEMO moo ko amaloon si diwaanu Nioro nga xamante ni ñoom ñu ngi fi ci département bi depuis atum 2024 loolee yooyu les fourniture scolaire ñu jagleel ko téeméeri ndongo nga xamante ni seen wajuru amuñu doole bi la cérémonie nag ñu ngi ko amale woon ca conseil départemental bu Nioro ci teewaayi acteurs yi mu soxal dinañ si ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo dina fi jaar di ko nafa si xët bi ñeer waa tàggatee ñu si ànd ak saasune ak Babacar Ndaw moo daal di ndar képp yi la jotaay xibaar waaw kon lii mooy ponk yi ngeen taaxal ñu faram fàcce. xibaar yi ak Soxna Khadija. dal leen ak jàmm ci xibaar yi Pape Dafal moo féetewoo si xarale gi xibaar yi dañ koy tàmbalee ak bëccëg bi àdduna wérngel këpp di màggal di raxasum loxo ñu lancé ko ci atum 2008 ñu koy màggal ni ki tey ci àllarba gi yem ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum 2025 ci loolee bi le bëccëg la ko tax a jóg rek moo di ñaax askan wi ñuy fonk di raxas seen loxo yi ak ndox ak saabu ngir mën a muccandiku ci yenn feebar yi tem bañ ca càmbar ren nag moo di non mais notre avenir maanaam fonk suñuy loxo di ko raxas dina tax ñu mucc ci feebar yu bëree bëri ci lu li mel nag li waa service d'hygiène di ci jouer rôle bu am solo ndax kat dañuy gën a ñoŋal cet gi ci kër yi ak feneen ñu teewlu si commandant chef service départemental bu Nioro di monsieur Sambou. RIP FM. gën a ñoŋal raxasum loxo yi ak ndox ak saabu mu nekk ab geste bu yomb am njariñ lool ci ñëpp ngir moytandiku yenn feebar yi loolee nag moo di jubluwaay bëccëg bi ñu jagle raxasum loxo yi mu nekkoon ab buntu ci monsieur adjudant Sambou nekk commandant chef service départemental hygiène bu Nioro moom nag di ñëwaat ci njariñu raxasum loxo. journée bi en fait peut-être ko doon taxawal dañ ko taxawaloon pour jéem a xool nu ñu gën a sensibiliser nit ñi ci solo raxas say loxo donc activité la boo xam ne peut-être geste bi ndaw na mais li mu mën a indil njariñ ci doomu aadama dafa bari parce que raxas say loxo dina la fànq ci xeetu jàngoro yu bari maanaam dina la musal ci ngay wàll nit ñi yenn xeetu jàngoro yi yow sa bopp ngay wàll sa bopp parce que dafa am li ñuy tuddee vecteur mooy liy jàllale xeetu jàngoro yi dafa am fu ñuy nekk ñu leen tuddee ci tubaab ci réservoir de virus wala vecteurs yi maanaam li koy jàllale fa lay dem jëlee xeetu jàngoro yi maintenant ñëw jokkonte ko doomu aadama yi wala ci bagage yi doomu aadama yi di jëflanteel bagage yooyu nag loxo yi bu ci tegoo yooyu yëpp xeetu wàllante mën na ci am. ci lu soxal thème bi ñu tànn ren commandant Sambou di ko rafetlu. organisation mondiale de la santé chaque année dañuy créer un thème chaque année aussi dañuy am ay slogan thème bi ñuy choisir ren mooy non mais notre avenir parce que nit bu fekkee say loxo sell na dañuy jàpp ne xeetu jàngoro yu bari dim ci mu amaana bu ñàkkee xeetu dese yeeg yooyu yëpp mën na wàññeeku. ngir yokk wér-gu-yaramu askan wi moom jiital service d'hygiène bi lee di teg ay digle. ci wàllu prévention dañuy wax ne il faut se laver les mains pendant les moments critiques mooy lan mooy am na jamono joo xam ne boo amee ay yitte yoo def rek foo nga raxas say loxo lu mel ni boo jógee génnee ci toilette raxasal say loxo ak ndox ak saabu boo jógee école jigéen ñi buñ duggee marché ku ne da ngay frottante ku nekk da ngay jonjoog sa morom donc am na ci légumes yi aussi boo ñëwee ku nekk dafa yëkkati teg bii ñaata bii teg même légumes yooyu boo raxasee say loxo ba pare balaa nga koy def ci cin li pour togg nga javelise nga jël eau de javel tuuti tokkal ci ndox mi ñu koy raxasee. gannaaw loolee moom commandant Sambou daal dinay àddu wax ci épidémie feebar bi di vallée du Rift mu nekk feebar bi nga xamante ni dafay faat. sensibilisation ak prévention rek Nioro en principe waruñu am problème boobu parce que Nioro ren programme dañu bokkoon ci programme distribution des moustiquaires imprégnés moo tax ñu ngi gën a soññ nit ñi d'abord nañu commencé d'abord ñoom seen bopp ñu aar seen njaboot bu ñu paree ci loolu aussi nañu bàyyi xel ci jur nee nañ la boo seetloo sa jur muy am ay avortement yu bari nga signalé ko boo gisee sa jur muy sotti deret nga signalé ko mais au moins ku nekk na def effort. ñu wax rek àddu ci cancer du col de l'utérus mu nekk feebar bu métti waaye itam di faat la koy joxe nag bokk na ci infection gën cee leer virus bi di papillomavirus na muy mandargaloo nag moo di ay saignement maanaam deret buy génn du bokk ak nag deret bi nga xamante ni moom ngay gis ci boo gisee mbaax la ngir nga mën cee aaru nag maanaam prévention bi foog ngay amal di def ay
di vaccination traitement bi nag ñu ngi koy amal ci diirug ñetti at reportage Ñaxan Tunkara Njaay. lii di cancer du col de l'utérus lu koy joxe bokk na ci ab infection bu doy waar bu ñuy amee ci ab virus bu tudd papillome humain HPV loolee nag ñu koy jëlee ci góor ak jigéen bu ñuy sëy infection boobee nag buy gën di law loolee mën na jur ay jafe-jafe yu doy waar ci cellule du col de l'utérus ci ko xamle moo di madame Fatou Kébé nekk chef sage-femme ci centre de santé bu Nioro. lu mel ni cancer du col de l'utérus jigéen bu ko amee day ànd ak njàqare lool ndax fu mu toog sërëm day am ndox bu am xet buy génn si moom waaye tamit kanamam léeg-léeg mu def écoulement purulent maanaam écoulement yoo xam ne perte yoo xam ne dafa mel ni dëtt waaye tamit léeg-léeg mu def ay écoulement sanglant maanaam léeg-léeg lu mel ni deret di génn si kanamam waaye tamit des fois mën na dem si toilette bi di am jafe-jafe tuur ndox maanaam di def lu ñuy wax brûlure mictionnaire ginnaaw loolu tamit mën na def lu ñuy wax dyspareunie maanaam ngay sëy muy métti voilà donc cancer du col de l'utérus lu ñu mën a éviter la. ci loolu ay matuwaay am solo daal nañ ko fiy teg ngir xeex bi la jàngoro. ginnaaw loolu tamit nit mën na mucc si li ñuy wax cancer du col de l'utérus cancer du col de l'utérus jigéen bu ci bëggee mucc. boo defee dépistage du cancer du col de l'utérus mu négatif da ngay xaaraat 3 ans soo ko déggee nga dem nga defaat. madame Fatou Kébé di fàttali rek ne xale yi jigéen ñi seen at toll ci juróom-ñeent jàpp fukki at ak ñeent te ñoom ñooñee nag dañ leen war a vacciner ngir xeex HPV bi ngir wàññi ni mel la. en plus vaccination fii mooy HPV les filles de 9 à 14 ans tamit dañ la ñuy vacciner pour contre le cancer du col de l'utérus. muy xamle ba tey ni at bu ñu ciblé ngir amal dépistage méthode IVA mu ngi ci diggante ñaar fukki at ak juróom jàpp juróom benn fukki at ak juróom-ñeent mu nekk étape bu am solo ngir xeex cancer du col de l'utérus. xibaar yi ci RIP FM. Soxna Khadija. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi si rajo RIP FM ponk bi junjoon nañ ko si bopp xibaar yi ñeewal séddaleem fourniture scolaire nga xamante ni waa AEMO ñoo ko amaloon ni ki talaata yem ba fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum 2025 ñu jogleel ko nag xale yi nga xamante ni seen waajur jotul seen loxo jotul seen gannaaw bi la yëngu-yëngu nag waa AEMO lañ ca jublu rek moo di jàppale ndongo yi jëmee ci frais scolaires yi waaye itam fexe rek ba xale yi des ci école yi ak tamit ñu ko defee ñu mën a am résultat yu mucc ayib ci école yi ci loolee ci lu soxal ñaareelu édition séddaleem fourniture scolaire yooyu ñu ngi ko séddale ci lu tolloog téeméeri ndongo ci primaire bi moyen bi ak secondaire bi yooyu les fournitures nag ñu mën cee lim lii di sac ay cahier ay livre ak ay matériel yi nga xamante ni xale yi mën nañ koo jëfandikoo Mame Yacine Diagne moo ñu fa teewaloon. ñu taxawal ko ci biir département bu Nioro ci atum 2024 service bi la di AEMO mu ngi ci ñaareelu édition ci joxeem ay fourniture scolaire loole nag ñu daal di ko jagleel téeméeri élèves yoo xamante ni seen loxoy waajur jotul seen ginnaaw Ibrahima Ba di agent AEMO bu Nioro. C'était de distribuer des kits scolaires aux mineurs suivis par l'AEMO de Nioro mënoo jël ñëpp mais si ñooñu lañ tànnoon téeméer ren mooy deuxième fois bi parce que différence kit bi nag moom ren consistant na lu trop parce que daaw boo gisee kit yi ñu doon joxe kayam moo doon nekk ci kit bi ay bic ay matériel géométrie amuloon sac te 29 kits scolaires lañ joxe woon mais cette fois-ci puisque également suñu direction générale de la protection judiciaire et sociale dafa yokk budget bi nga xam ne moom la doon alloué pour les kits scolaires ñun également dañoo yokk ñu dem ba 100 te kitu ren bi presque c'est un kit complet. mu ñëw présider bi la jotaay Mamour Cissé di inspecteur de l'éducation et de la formation bu Nioro muy rafetlu bu baax bi la initiative bu AEMO nga xamante ni dafa ñëw ngir jàppale waajur yi ci jamonoy ubbi teg école bi le te lii buñ ko defee defal nañ leen ko naam defal nañ ko aussi waajur yi parce que heure bi moom ñëpp jaaxle nañ daw ci inscription yi ñu ngi daw ci cahier yi ñu ngi daw ci saag yi donc boo ñëwee def ko ci et puis ci waxtu boo xam ne fii lañ ko soxla à chaque fois bu ngeen identifier ay xale yoo xam ne war nañ leen dugalaat ci école yi ñun dañ ci kontaan parce que ñun bëgguñu gis ay xale ci mbedd xale place am ci école yi. ñu kontaan lool waaye itam lu bari daal di leen di wàcc parents d'élèves yi di fësal seenu mbégte jëmee ci AEMO bu Nioro nga xamante ni tàyyiwul benn yoon ci njàngam xale yi waaye itam ci li leen di aar. papaam wéerul handicapé la lépp man maa koy defaat man nag demoon naa ba bëgg a tayal waaye ñii dañ maa yokk courage ñi ngi leen di ñaanal yàlla lii ngeen def ren bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko ëpp. gis nañ taxaw bi ngeen taxaw ñun jaboot yi école bi métti na métti boo xam ne ngeen def ko ci temps bi ko bu mu waree damaa kontaan sax ba li ma war a wax yëpp mënu ma ko wax waaye nag ñu ngi leen di wëccee si ñaanum yàlla yal na leen yàlla fay. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM.
xibaar tàggat yaram dañ koy tàmbalee ak yëngu-yëngu nawetaan yi fii ci réewum Sénégal jëwriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram moom nag génne ab arrêté di xam ne ni tey ci àllarba gi yembo fukki fan ak juróom daal dinañu jeexal tàkk li di nawetaan yi fépp ci réewum Sénégal mu nekk dogal bi nga xamante ni kii di monsieur Hampâté Bâ nekk président zone 1 bu Nioro di ko rafetlu waaye itam di xam ne ni moom moomee daal dinay bind benn bataaxal daal di koy jébbal ministre bi su ko defee ñu mën a xam kañ la ñuy wéyal rek yooyu le final ñu teewlu ci Adama Sène. ci at mi nag ministre bu yor wàllu sport ak loisir bu Sénégal moo décidé woon a dàkkal lépp lu xeetoo activité nawetaan di ko dalee ci fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum 2025 ngir rek mu permettre yeneen acteurs yu yëngatu ci wàllu sport ñu daal di def seen yeneen activité li ni mel nag monsieur Hampâté Bâ nekk président zone ina bu Nioro di koy rafetlu bu baax. waaw dogal bi dama koy rafetlu parce que dañ daan gis nawetaan di déborder ba dugg ci championnat yi mais ren sant yàlla ba ministère jëlee dogal arrêté ko le 15 octobre je pense que 80% de la population du Sénégal pare nañ nawetaan alhamdulilah. fii ci Nioro nag ay compétition yu bari la ñu jotee football ci atum ren mi mu des rek li nga xamante ne mooy finalu CNP bi ci kaw loolee nag benn lettre dérogation la ñu bind ministère bu yor wàllu boobee ngir rek mu jox leen autorisation ñu mën a organiser boobu li finale kii di Hampâté Bâ di si ànd ay leeral. dans l'ensemble on avait 15 ASC Nioro football nañ fi ren CNP championnat cadet football nañ coupe maire benn match rek moo ñu dese muy final CNP 2025 Amadou Kane mi jiite nawetaan ñun ñu ngi ko doon wax mu sabablu ak ministre bi ñu yokkal ñu quelques jours rek pour ñu mën a yeggali final yi. ginnaaw loolee nag njiitu zone ina bu Nioro di dalal xel yi rek ne parrain bu finalu coupe CNP bi noppi na pour ñu amale bile final ndaxte li ci war yépp jël nañ ko jëmee ci boobule événement sportif. pour gi bu ñu décidé may ñu jour rek le parrain Moustapha bi tey moom pare na pour tëgg final bi wa ilaawo dañuy xaar ba saison prochaine peut-être début juillet bi incha allah ñu tëgg ko bu soobee yàlla. ba tax na nag monsieur Hampâté Bâ di xam ne rek ne saison bi li ci gën a fës mooy ay points positifs yu bari ak tamit ay amélioration yu mucc ay yëpp si lu jëm ci wàllu activité mouvement navétane fii ci Nioro ndaxte moom bi itam rek mooy fexe rek ba yëkkatiwaat niveau de jeu bu ASC yi waaye itam renforcer seen compétitivité si lu jëm ci football local bi. ba tey rek dañuy desandi ci wàllu woowee jëmee rek ci nawetaan yi nga xamante ni daal nañu koy jeexal tàkk ni ki tey ci àllarba gi yem ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre fépp ci réewum Sénégal lañ ci jublu rek moo di fexe ba waxtaan ak président zone yi ak ASC yi fexe rek xoolaat nu ñuy organiser yooyu lee nawetaan ñu ko defee ñu mën a am ay résultats yu mucc ay reportage Cheikh Ibrahima Thiam. ci évaluation activité sportive yi am ci nawetaanu Nioro ñu nemmeeku ab yokkute bu am solo ci gestion quote-part yi ASC yi di am ci match yi ñëpp di ko rafetlu Hampâté Bâ président de la zone 1 de Nioro di RUP. quote-part yi nag li ko yokk mooy ren dañoo ñëw nekk équipe bu dynamique équipe bu engagé wu porte bi ñu gën a serré fouille bi ak surveillance bi bu baax gën a jàpp ci ticket yi. ci wet ga Pape Sarr Ba nekk dirigeant ci ASC Guy gi di wax ne quote-part dafa nekk loo xamante ne lu am njëriñ la ci ASC yi te da leen di gën a yokku ngir ñu mën a préparer seen i match. on a remarqué que ces derniers temps depuis ODCAV di organiser jël téyel seen bopp seen organisation gis nañu am na amélioration bu am solo parce que day dimbali équipe bi aussi que déjà match dañ siy def lu mu dee temps plus de 100 et quelques mille donc xaalis la boo xam ne nii à chaque rencontre day génn si équipe yi maintenant quote-part day dimbali équipe yi pour que ñu mën a gën a préparer. Doudou Fall di président organisation ASC Teranga di wax ni lépp ci organisation bu baax la laaj ak esprit de responsabilité. non c'est que léegi boo xoolee stade bi léegi dafa am amélioration par rapport ak quote-part parce que boo xoolee bu njëkk match day rëy match da ngay gis match yu rëy waaw léegi doo am quote-part ay 40 000 am 45 par rapport ak léegi nag quote-part day dem ba 80 000 day dem ba 90 000 mais loolu dafay laaj organisation nag surtout ci porte bi ci wàllum porte bi ak yooyu noonu. gannaaw yooyee wax nag ñu jiite wàllum nawetaan ci Nioro di dëggal seen bopp ngir jëmale sport Nioro ci lu kawe ci dimbali wante ak ci yar ak ci développement communautaire si njeexital boobu évaluation dina tax nawetaanu Nioro gën a am jëmm ñeel waa Nioro. xibaar tàggat yaram dañ koy jeexalee ak Babacar Ndaw maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur u RIP FM lépp li jëm si wàllum tàggat yaram ak football daal dinañ accomplir mission bi moom équipe nationale bu Sénégal nag wutali na li nga xamante ni moom mooy mondial 2026 ñoom ñooy nag daal dinañ écrire beneen histoire ginnaaw bu ñu rallier ki nga xamante ni moom mooy États-Unis Canada ak Mexique si li nga xamante ni moom mooy coupe
coupe du monde moom équipe nationale bu Sénégal am ay match amicaux ginnaaw Brésil nag Sénégal mu ngi nekk ci discussion yu avancé nag digganteem ak États-Unis ak benn équipe africain fii ci Dakar calendrier Lions yi nag continuer di wane boppam avant mondial 2026 ak CAN bi alors que ñu jàpp ne match amical digganteem ak Brésil nag daal dinañ ko confirmer ci novembre bi lay doon moom fédération sénégalaise bu football nag moom nekk na ak discussion yu xaw sori pour beneen affiche boo xamante ni digganteem ak États-Unis lay doon bokk ci benn pays yi nga xamante ni ñoom ñoo organisé pour mondial bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaarandi ñaari fédération sénégalaise yi ak brésiliens yi nag ñoom trouvé nañ accord pour troisième confrontation diggante Sénégal ak kii di Brésil. leneen la ñuy wax muy demi-finale IFOA U17 Sénégal nag di digganteem ak Guinée-Bissau pour préparer pour am place foofu sa CAN bi équipe nationale bu Sénégal dina disputé tey jii ci àllarba ji yem ak fukki fan ak juróom ci weeru octobre 16 heures jotee stade Mamadou Konaté demi-finale am ci tournoi IFOA U17 digganteem ak Guinée-Bissau moom mu doon leader ci groupe A bi ñoom Lions yi nag ñu ngi viser ñaari place qualificative pour CAN U17 mu doon victoire boo xamante ne am na ko mu bi à 0 digganteem ak Mauritanie ci dernière journée bu poule bi moom Sénégal nag doon deuxième ci groupe B bi ak 2-0 benn victoire moom nag am na chance yëpp pour daal di qualifier depuis 2007 nag pays bi amul benn yoon bu manqué qualifié pour CAN U17 génération bi nag ñoom it ñu ngi xaar pour daal di poursuivre loolu nga xamante ni moom mooy initiative boobu seen mag ñi fi ñi leen fi wuutu woon daal di jël mu yem ak nag fu ñuy jeexale seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. RIP FM. waaw kañ ponk boobu moo daal di buure yi la jotaay xibaar waaye laata boobu ngeen taax li ñu laat leen ci li ci gënoon fës. RIP FM. Soxna Khadija. ci li ci gënoon fës bokkoon na ci bëccëg bi àdduna wérgal këpp doon màggal lii di raxasum loxo ñu ko doon màggal ni ki tey ci àllarba gi yem ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre lañ ca jublu woon rek moo di ñaax askan yi ñu gën a fonk lii di raxasum loxo saabu ak ndox lépp rek ngir fàggandiku ci yenn feebar yi waxoon nañ itam àddu ci ñaareeli édition séddaleem fourniture scolaire nga xamante ni waa AEMO bu ñoo ko amaloon ñu jagleel ko téeméeri ndongo yi nga xamante ni seen waajuru amuñu doole bi la cérémonie nag ñu ngi ko amalee woon ci conseil départemental bu ñoo ci teewaayu acteurs yi mu soxal amoon ngeen yaatali si li jotaay xibaar jaaroon na fi di ko nafar si xët bi ngeen waa tàggate mi si doon ànd ak saa su ne ak Babacar Ndaw moo daal di ndar képp yi la jotaay xibaar xarit ji moo féete woon ci kàddu gi Pape Dafa si xarale gi ab sa suuf si jàppandal gi ma leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf. RIP FM chez vous.